ndule mawliduhu ganeek jamonom abadan faw inna rabbi naka sama boroom mustaqimin aji jubal la kocc ala siratin ci yoonu siratal mustaqim de nee na yow sunu boroom maa ngi lay ñaan gannaaw moo tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi lay ñaan yàlla na nga julli te salmal te dolli barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi sunu kilifa mooy Muhammad mooy ki nga xamee ne génnaa ko ci bis bi nga xamee ne moom la ganee jamono yi xaraf ma tagee ko yi xaraf yàlla na nga ko ci bégloo ci xaraf yi ma ko taggee salaatu wasalaam yàlla na nga koy dott ci kawam ci yi bayit te yàlla na nga dundalee ci bayit yi ma taggee ko ganeek jamonoom yàlla na nga koy dundalee faw bayit yi da koy tënkee inna rabbi ala siraatin mustaqimin mi ngi ci sóoratu li nga xam ne moo di xóot de muy inna rabbi ala siraatin mustaqimin fa in tawalaw qad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum wa yastaxlifu rabbi qawman xayrakum la tadrunahu an inna rabbi ala kulli shay'in hafiizun de yàlla moo ko waxoon ci làmmiñu lóot yàlla xóot yàlla gim ko teg ci yoon gum ko teg ci yoon siraatal mustaqim xamal ko na ko sa gaay yi nga xam ne yónni naa la ci ñoom ñu la dëddoo bañ laa topp wax leen na leen li ma yàlla yónnoon ci yéen wax naa leen ko bu ngeen bañee topp yàlla ba noppi di beew ci kaw suuf yàlla dana leen fi jëlee indiwaat fi ñeneen ñu bokkut ak yéen loolu du ko wàññi dara ndax yàlla mooy kiy wattu lépp de mbugal mi dikkee ñu musal ki nga xam ne moo di xóot ak ñi gëmoon ànd ak ñoom ànd ak xóot ngir saw bu yërmande gu tukkee ko ci ñun musal nañ ko moom lool ak ñi ko gëm ci mbugal mu métti ma de yàlla gindi gim gindi xóot daa di koy teg ci yoonu siraatal mustaqim yàlla dana ko waxal ne inna rabbi naka sama borom mustaqimin ji jubale la ala siraatin ci kaw yorom wa de maanaam daal ku jaar ci yoonu siraatal mustaqim nga xam ne yàlla moo la jubal de ay fa in tawalaw qad ablaghtukum ma ursiltu de ku fi bañ a jaar itam man communication bi nga xam ne moom la ma yàlla wax naa leen ko de bu ngeen ko bañee dégg itam yàlla jëlee leen fi alal leen indiwaat fi ñeneen rek de am da ci tagg yonente bi inna rabbi ala siraatin mustaqimin mu ne ahtal musafaho muhtil fadli wal karami dlan asiman hadaani ay muhtarami ci tagg yoo xam ne yu tumuranki la mu ne ahta jox na al musafon kada kuñ nangu am tinoom kan moo ko jox muhtil fadli yàlla mu di aji joxe ngëneeli wal karami ak tiranga jox na yonent ba fadlan ngëneel asiman lu mag daani boog gindi na ma ay muhtarimi bu mu ci ku ñu xormal nee na yàlla mi nga xam ne mooy kiy jox ngëneel ku am tiranga moo la ko jox moo jox yonent bi nga xam ne bokk na ci turum yëpp mooy musafon mooy koo xamee ne yàlla dafa nangu am tinoom bu yowmal xiyaamee dana ram lu bari ne jox na yonent bi ngëneel lu rëy nga de ngëneel loo képp ku gindeeku rek ci nga gindeekoo yàlla xormal na ko xormal goo xam ne amul kenn kum ko xormal ata mu ne anta jox na al musafon te kuñ nangu am tinoom kan moo ko jox mu ne mu'til fadli yàlla mu di aji joxe ngëneel wal karimi ak tiranga jox na ko fadlan ngëneel asiman lu màgg daani loolu dana ma gindi aya muhtarami bu mu ci ku ñu xormal xam ne képp ku yàlla xormal rek ma gim jox yonent bi joxut la ko fu ku yàlla jox ngëneel lim jox yonent bi joxut la ko fu ku yàlla gindi gim gindi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gindiwut la ko nga dee de bii naa sunu yonent bi muntaxa kada kuñ tànn maa in yu maasiloo déet muy maasoog moom déet muy yemoog moom fil xalq ci bindeef yi fil xalq ci bind wal xulqi li nga xam ne moo di jukko xalqun benn mbindeef faaxa kawe na sax bi séemi mboolem jukko yu set yi de ne ne sunu yonent bii di muntaxaa amul kenn kuy niroog moom di maaseeg moom di tolloog moom ci biir mbindeef yi lu ñuy wax jukko ak bind moo gën a mat ñëpp bind ak jukko de buñ ne siyam mooy jukko joo xam ne jukko ju rafet rek la tux nag mën naa doon jukko joo xam ne sax mën naa am ay laraxit yi ca nekk waa siyam moo gën a piiral moo gën a piré tax mu ne walan yuraa fii siyami ci jasbul xulub mu ngi noonu de tamu ne nabi naa sunu yonent bi al muntaxa kada kuñ tànn maa in yu maasiloo di tolloog moom mukk fil xalq ci biir nga de bind al xulqi ak jukko ja de ci tolloo xalqun benn mbindeef waxal na kawe na bi siyee mi mboolem jukko yi de jukko yu rafet yépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko làq bii naa sunu yonent bi mujtaba kada kuñ tànn baanat leer na naññi baraxatoo ak rawam de a yàlla julli alayhi ci moom ala si yàlla mi nga xam ne ax naa dana ma doyluloo añal xëyami walis nga xam ne moo di xayma de ne sunu yonent bii di mujtaba na raw gim raw moom kooku leer na naññi ñëpp xam nañ ko de xataa ba ci ñi manque xel sax xam nañ ko ta dara sax foo xumrun wa man alima ca miimiya kon sunu yonent bi raw gim raw loolu ñëpp xam nañ ko baraatul muxtaari laysa tuxfa ila alama bi nakaalin wax na ko ba tey nga de ca xasida gu tudd wa kaan xaqan baraatul muxtaari
de laysa taxfa ila alaman bi nakaalin la wax de koo xam ne xolom ak métti rek moo fi nekk ak kañaan moo fa nekk rek mooy gam-gam le jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam de yàlla julli ci moom yàlla mi nga xam ne moo ma doylu loo ca moom yàlla gis ay ak xayma de maa doylu loo ci moom ba doylu koo xam ne kenn mënu koo xayma di ko xiyaas di ko natt bientôt tonuxu naa fii xidmati ci sama liggéeyal lil muxtama ñeel ka ñu tànn ka rib xan tonuxu goo xamee ne fii ca tonu googoy xonsimtu ci la ma yàlla musalee minal aswa ci lépp lu ñaaw neq mi ak mbugal de nee na am naa bénéfice ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey boo xam ne jëlee naa ci bénéfice boo xamee ne ci bénéfice boobee ci laa muccee ci lépp lu ñaaw waaye ci laa muccee ci mboolem li nga xamee ne moo di mbugalam suñu borom subhaanahu wa taala de lépp lu ñaaw bu ma ci muccee mbugalam suñu borom bu ma ci muccee mooy bénéfice bi ma jëlee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu mucc ci de bihi taqabal minni maliki qidami wajaadali bi la si lam yax bi soo xidami taxabal yàlla na nga nangu bii ci barke bi yonent bi yow yàlla mi nii jëlee ci man maaliki yow yàlla muy aji moom sama xidami sama liggéey bii de jaada maa ngi la ñaan nga may lii ñeel ma bi la si loo xam ne lam yax wi mosut koo am te du ko am mukk soo xidami borom liggéeyal yonent bi de maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi nag ma nangul liggéey bii ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam de waaye nag ma ci may loo xamee ne kuñ mos a dégg muy liggéeyal yonent bi rek moo xam ci way njëkkañ ak way ñëw ñëpp kenn mos ko am te kenn dootu ko am de mustafa xalqal baaqi xalaa'iquhu sala alayhi salla lasi abqa bila saxami il mustafa ci darajaay ku ñu tànn ko waxal ne xa ci la sàkkee ci la bindee albaaqi yàlla mi fee sax ba faw xalaa'iquhu bindee fam yi de sala yàlla julli ali ci yonent bi àll si yàlla mi nga xam ne abqa moo fi saxal ma di fi des bila saxami ci lur ak ràgg de ci darajaay ka ñu tànn ki di yonent bi ci la yàlla sàkkee mboolem bindee fi de yàlla moom yàlla na sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla mi nga xam ne moom fi bàyyi ma di fi des man sëñ Tuubaa ñuy tuddee ràgg-ràgg mooy ku wuteeg diina ku wuteeg yoonu siraatal mustaqim mu dañuy wax ràgg-ràgg mooy ko xam ne ràgg-ràgg boo xam ne ci xolu doomu aadama lay nekk xuuru dana womata lii jëmee ci man al mustafa kada kuñ tànn maalik yi mu tukkee ko ci yàlla muy aji moom sama li may womatal xarat yi mooy sama xemem téef de bilaa hisaabin ci lurut benn kalkin wala makrin wala pexe wala niqami wala mbugal de nee ne yonent bi mooy dem ba ci yàlla lépp lu ma bëgg ci yàlla di ko xemam yonent bi di ko jël di ma koy indil te nee na loolu yàlla du ma ci toppee dara du ma ci hisaab du ma ci pexal du ma ci mbugal ilmi bi anna ilahi la sarika lahu wa anna ahmada baabullahi si ni'ami sama xam-xam mooy bi anna ilahi naka yàlla muy sama borom sama xam-xam bu wóor fu wóor laa ko teg la sarika dir xeeti genn aji bokkaale lahu di ko ñeel de waaye wa anna ahmad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baabullahi mooy buntu bi yàlla bi si ni'am mooy borom xéwal yële xam naa xam-xam bu wóor na yàlla kenn du ko bokkaale ak dara loolu kenn war koo def de ndax amul kenn koo xamee ne te lim sàkk ba mu koy sàkk woo na la ngir nga di ko jàppale kooku def bu ci nekk da ko war a sëril loo xamee ne yàlla da ko jomb mooy muy bokk kenn ci nguuram nga dara ani itam xéewalu yàlla yi buntu ba ngay jaar ba am xéewal yi kooku fokk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii moom xam naa ko kenn du ko bokkaale ak dara yonent bi mooy buntu bi yàlla muy borom xéewal yi de mu ne xel mi sama xam-xam na ilaahi mooy naka sama borom laa sarika liit xëyti génn aji bokkaale la hoo di ko ñeel na ahmada naka ahmad wallaahi mooy buntu bi yàlla ba si ni ami kay borom xéewal yi de mi borom xéewal yi buntu xéewal yooyu kenn mënu ci am moom xéewal yi lu nga jaar ci buntu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam de lii qaada maa qaada min ilmin wa min adabin wa dahra yaxbituni soon ayni wa naami te womat na lii jëmee ci man àllaf lu màgg loo xamee ne qaada womat na ko jëme ko ci man min helmin ci xeeti xam-xam wa min adabin ak teggin dahra diirug jamono yaxbituni dana ma ci ñee soon ayni borom alal wa naami ak yaatug dund de ne matal na ma ci xeeti xam-xam ak teggin moom yàlla xamee ne mboole ñam alal ak xéewal ci yaatu dund bari ay juru kër ñëpp danañ ma ci ñeede dëgg-dëgg ñeetaan bi ci xam-xam la nekk at adab waaye nekkut ci alal de nekkut ci xéewal yu doy nekkut ci wërsëgu yaatu Tuubaa neen rawanti bépp mi ngi nekk ci xam-xam de wax lam bi anna tafawutal bara bil ilmi wa diini yakunu fasbira na ko ci téere xam-xam yi de nee na ku bëgg raw daal rawante nekkut ci alal de liman yaxtani bil maali yajmahu alxilmu afdalu min maalin wa min nasabi borom jaamal nee na woon ne ay waxal kuy sonne rek di wut alal di ko dajale na ko xam-xamu gën alal ak askan de
lu muy rëy rëy boo amul xam-xam amoo dara kon de kon xaada womat na lii jëmee ci man maa lëf lu màgg loo xamee ne xaada womat na ko jëmee ko ci man el min bàyyi ko ci ay xëyti xam-xam wa min adabin ak teggin axra diirug jamono yax bitu nii dana ma ca ñee ci xam-xam boobu ak adab boobu ay ni borom alal wa naxami ak yaatu dund de borom xéewal ak alal ay lu muy bari bari alal dana ma ñee ci xam-xam bi adab bi de te man duma ko ñee ci alalam jëre xam-xam mooy lépp de inna rasula nako yonent bi sallallahu alayhi wasallam la sayfun jaasit la joo xamee ne yusta daawut deet na sàkkoo leerloo bi ca moom de xal ne muhanadun lu ñu ñawalee la su yoofil waasixe mu tukkee ko ci jaasik aji yaatu ji alxakami kadaa ji xatt ji de yonent bi jaasit la joo xamee ne ci moom la ñuy leerloo mu di ñu ñiital di ñu leeralal jaasit la joo xamee ne di bàyyi ko ci jaasik yàlla maanaam yàlla moo ko daa sànni ko ci ñooy adduna yonent bi jaasi la juy leeral lu ne yëf yi dañuy war a màmm jëm ci moom mu di leen leeralal dafa bee ko ci jaasi gi yàlla mi nga xam ne moo di aji yaatu ji tey aji xatt ji de saari bayit yi bëri na lu mu koy taggee boo demee ci am goog di raa yi da nga ko ca fekk mu wax ne yonent bi ba tey jaasi la goo xamee ne bakkoon la jaasi yàlla la joo xam ne dafa wàcc ngir xare ba dindi fi ak kéefér mu ne inna rasuli na ko yonent bi la sayfun jaasi la joo xamee ne to daaw des na saakoo leerloo bi ca moom de muhannadun lu ñu daasee la lu ñu ñawalee la jaasit yi nga xam ne daan nañ leen ñawale hindu moom la ñuy wax muhannad hind daal la waaye lu ñu ñawalee la tofil waasee mu bàyyi ko ci jaasik yàlla mu di aji yaatu ji alaaka mi ka daa ji yatt ji de mi ka daa ji yatt ji yàlla jule ali ci yonent bi allati yàlla mi nga xamee ne desal na fa daa iluhoo ngëneelam fil aali ci biit ay ñoñom wasan bi ak saxaabaam yi alil xel mi kay ñuñ xam-xam wali kami ak njëriñ de kami ak xam-xami njëriñ de yàlla julli yàlla mi nga xamee ne bàyyi ngëneelu yonent bi bu ko neexoon yonent bi bàyyi ko fi rek ngëneelam daal di dog ngëneel loolu da ko bàyyi ci waa këram ki ci biir saxaabaam yëpp saxaaba yi nga xam ne ñëpp amoon xam-xam ak xam-xami njëriñ xel mu mooy xam-xami sariya yëpp dañ koo jàngoon nag mooy xam-xam yi nga xam ne farlu nit ki moo tax yàlla di ko jox waaye mooy li gën a am njëriñ ci xeeti xam-xam yi yàlla wax na yuutul hikmata man yasaa man yuutul hikmata faqad uutiya xayran kasiiran de yàlla nee na ku ma jox hikma jox naa la yiwu bari de dana ma sàkku may ni julli ak sëlmal mi man mu bàyyi ko ci yàlla mi nga xamee ne sëri haddeet génn aji niiru leen di ko ñeel liman mu jëmee ko ci ka nga xamee ne kafaani fege leena ma moom yàlla bii ci darjam ak taqwiifa ak ragal kal wala mi ni ki jéng de sàkku julli ak sëlmal gu tukkee ko ci yàlla mi nga xam ne amul kenn ku koy nirulu ak kenn niruwut ak dara de salaam googu yàlla na ko yàlla jëmee ci yonent bi nga xam ne moom yàlla bu demee ba fegal ma ci ak ragal loo xam ne daf may tëj dox sama diggante ak sama borom ba duma mën a dajji jéng yooyee ba jëm ci yàlla musal na mu ci barkeb yonent bi de salaatin gën kaa sax julli bi taslimin gandu ko sëlmal asadin yàlla na ko dott ci kaw yonent bi nga xam ne mooy gaynde ga kooku màng na alixe daa samay noon li si waa nax wii jëm ci furul sama wàllu sawi àll bi ñëy borom métit de nee ne gën kaa sax julli gandu ko sëlmal yàlla na ko yàlla julli ci yonent bi nga xam ne bokk na ji turóoy mooy asad mooy gaynde ko yàlla dott ci kawam de bi nga xam ne samay noon yëpp moo leen dàq ñi jëm ci furul sama wàllu ànd ko ay métit te duñ tàggoo métit mukk xaata mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam maha far na kulla maa lépp loo xamee ne lam yerda gërëm loo xut ma ko lii ñeel ma de baata may na ma bi maa loo xamee ne yo doomu dana ma saxalal dàkk suróoran ay mbégte lii jëm ci man bi la bokk mi ci lu njàqare de yonent bi di taaxal lépp lu ma bëgg lu rek effacé na ko ci man loo ma gis rek man suñ tubaab ma nekk ci lu yonent bi bëgg la sallallahu alayhi wasallam de may na ma loo xamee ne waxtu ne mbégte rek la ko di ko gis lu ma jaaxle wala may jàq mukk de tu jox naa moom loo naa ahmad an tagg yoo xam ne laa yu faariqoo du tàqalikoog moom mukk de ada mat na li jëmee ci man faama la nga xamee ne naa ko sonnee mooy def na ko yittewoo def na ko bëgg bokk mi ci lu benn njàqare de nee ne loo naa yonent bii di ahmad tagg yoo xamee ne waxtu wu ne day janoog moom heure bu ne mu di neex xolam di ko bégloo mooy mattan laa yu faariqoo du tàggu bu yonent mooy heure bu ne mi ngi dégg tagg yi buñ koy jàngee mu ngi koy dégg moom tagg yi womatal na ma problème la nga xam ne xëyti njëriñ la de yu bi de yitti woo di ko sonnee di ko wut ci waxtu wu ne yonent bi womatal na ma ko te benn njëriñ fekkul ma ci ak benn lor fekkul ma ci ak njàqare de moo tax ma ne malatu moom loo naa ahmad matan tagg yoo xam ne laa yu faariqoo du tàqaliko moom mukk wax womatal na lii jëmee ci man nafamaa njëriñ la nga xam ne yuf naa des na sonnee di ko wut de bilaa woo mi ci lu njàqare de njëriñ li jox na ma ko mu ci yonent bi da ko woo ma rek jox ma ko
salaamu baaxin sëlmalug yàlla mi aji des ji kariman ku di aji tedd naa fi ku di aji jëriñ yi sama dan doon ku ñëpp jëmale aajo mu la te jublul aj jëm ci kenn alal la si yàlla na ko julli ci kaw yonent bi nga xamee ne nooy naa lil baqi jëm ci yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw bilaa wi demi ci lurul mbooloo de yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñaan ci sunu boroom moom mi nga xam ne mooy ki fee sax tu du faatu malam moom muy aji tedd ji tey aji jëriñe ji kilifa gu ñëpp jëmale aajo te jublu aju jëm ci kenn maa ngi ñaan ak sëlmalam yàlla na ko julli ci yonent bi nga xamee ne yàlla te boobu gisul benn mbooloo dem nag moom nuñ ko baaxoo xam ré mooy kullama yoo doxu alayhi lahmu musabin aw xasiir aw naxwi saalika bihi min al ardi buñ ne alwadamu mooy maidatu taami mooy aw daamu masalan jàpp bant di ko lakk yu mel noonu ko daan faral di wax jël lu mel ni at ñaw def ci ñam loolu la ñuy wax wadam buñ ko waxee buñ ne wadamal xawmu mooy wa taqaarabo mbooloo moo xam ne dañuy jegewante lu mel ne wadamal xawmu alal xawmi mooy xalu alim ay giir yu bokk dajee lu ñu xam la ci wadam de wadam kon firi moom lay yor ne ñi ne jamaaxatun mina naasi mooy yuqaariboona salaasu mi atin mbooloo mu dajee tamat ñetti téeméeri nit baata wadam de fu ñu ko waxee rek mooy nit ñoo xam ne dañoo dajee nekk benn moo tax buñ ne al waddamatu mooy al jamaaxatul mutaqaaribatu yuqaalu mu waddamatu waahidatu mooy nit ñi kat benn lañ ak lu ñuy bëri bëri ay giir dañoo dajee nekk benn bi daal gëm na yàlla te booba nekkul mbooloo wuy sooguñ ko kon manis naa déggee max naa bi noonu mu baaxin yàlla mi aji des ci kërimin te di aji tedd ji texeen ka di aji jëriñe ji di doon kilifa gu ñëpp jëmale aju te jublu aj jëm ci kenn alal yàlla na ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xamee ne topp na nooy na lil baax yi jëm ci yàlla mi fee sax ba faw te du faatu bilaa wi demi ci lu dul mbooloo de gisul benn mbooloo te noo topp na yàlla de ba yàlla yor fu mu woote ba am mbooloo de salaalisam lii mu mox nin din la nasiira lahu lasi nuuruhu daaxe ila idami mu ne taslimu muxnin salmalug yàlla mi nga xamee ne mooy aji doylu ji din tey aji jubal ji siira yàlla mi nga xam ne déet genn aji niroo loxo di ko ñaal de ak moom salmalam ala lasi yàlla na ko salmal ci kaw yonent bi nga xam ne nuuruhu leeram nga daaxe aji woote la ila idami jëm ci dajale nit ñi nekk benn rek idam gi nga baaxoo di xam nag lu mel ni la nga jàng ca burdu tur la i moom mooy tajjamaxoon naasu mooy ko xam ne dajale nit ñi ngeen ñu dugg ci lislaam nekk benn def nag da caa wéetoon ndax daraan làqatu boo xamee ne yàlla yónni na ko waaye sañatu feeñal yónnentu gi da koy làq ko fas dox bi ma tuumaru nag bu andi ani musriki na de sëriñ bi nee na booba leer gi moo doon woote ngir nit ñi dajee nekk benn ci lislaam gi àttee sariya de fekkoon ci Makka loolu ay aadala yoo xamee ne an def te lépp l'islam bëggut ca dara mu bëgg leen cay génne waaye génne gi nag ci condition hikma yu rafet yoo xam ne du ci xas kenn du xeex ak kenn dalay bàyyi sa liberté bopp rek ngay def lu la neex mox nit moo tax mu ne sëlmalug yàlla muy aji doylu ji rasidin tey aji jubal ji te yàlla mi nga xamee ne déet genn aji niroo loo di ko ñeel yàlla niroowut ak kenn kon nag sëlmalam yàlla na ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne nuuroo leeram nga daayee aji woote la ilaa mi jëm ci nit ñi nekk benn de leer na nañ ñi anna rasulullahi naka yonentu bi yàlla bi man mooy ki ngeen ña nga xam ne ma daa wéy nañ wa man xaane ak ñi teew lii ñe les ko sool xidami yàlla muy borom jiitu tam fu mu tàmbalee de noppee ngi ne yonent bi ñëwoy moo leen gën ñi teew gën wala képp kuy dikkati te yàlla namu ko feeñal rek bi moo la gën de moo la féete kaw de yumnul musafin ba yàlla nangu am ci ñoom axlaani kawel na ma de wa karamani te teral na ma yàlla na doolee nekk ci yonent bi tas baaxiñ sëlmalug yàlla muy aji des ji jàlla ko màgg na mooy monoon rek xana xadd mi walis di ñàkk yàlla mos du ñàkk buñ dem ba yàgg ñi ne comme lii dan bi def amutoon ci diggante ñaari way dincante kon dafa ñàkkoon yàlla nag kooku mustahil la ci moom sool xidm la képp ka yàlla nangu am ci ñoom di yonent bi sallallahu alayhi wasallam barkeem bi moo ma yëkkati ma kawe yegg ci kawe rek ci yàlla barke bi yonent bi laa amee yonent bi moo ma teral fu mu mën a nekk rek teraanga ju mën a am rek barke bi yonent bi la te boobu yàlla sëlmal ci moom yàlla mi nga xamee ne jomb na walis di ñàkk de ku dul yàlla nag da ngaa ñàkkoon
ñi rek yàlla sàkk la nga am taxawees ngay ñàkkat mooy faatu mbindeef bi dafa nekk ci diggante ñàkk ak am yàlla nag dafa bay ko ci ñàkk de te mbindeef bu nit ñàkk la bay koo de muhammad saadaati yi sang-sang yi xaddamuhoo jiital na ko baaxin yàlla mi fee sax ba faw xadim tey aji jiitu tamul fu mu tàmbalee yàlla moom may na ma bil fadli li nga xam ne moo di ngëneelam wal karami ak tirangam de te bi sang yëpp mooy seen sang yàlla mi jiitu tàmbalee moo ko jiital yàlla mi fee sax te du faar mukk moo ko jiital yàlla moo ma may li nga xam ne moo di ngëneelam ak i tirangam de góog foofu la yem yàlla nu yàlla defal dégg topp te defal nu tawfiq ak taysiir ci saayir ak baatin